أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين mbokk yi ñuy topp ci suñu site bi di Koki Buzz TV seen mbokk la Seydina Noohin Kane al Koki maa ngi leen di ziar bu baax a baax di leen baal war xaq di leen baal di wax ni fan yi nag gën nañu dugal ay vidéo xam naa nag nekk ci kurtu kurtu ba léegi sax pareeguñ waaye comme temps amul tamit nañuy profité léegoo léegi rek moo tax ma gëj a def ay live ak vidéo daanaka léegi dañuy def audio rek monté ko dugal incha allah ñu ngi ciy jégalu bu baax a baax a baax tey nag ñu ñëw ci yenn aaraat yu nga xamante dafay dal doomu aadama bi bu ko dalee nag na xam ne ñaar mi ngi ci moom na xam ne moom ku ñu jabar la wala ku amee catak làmmiñ bu tëj mbiram la wala koo xamante ne jafe-jafe mi ngi ci moom daal jafe-jafe nag gàllankoor mënul weesu gàllankoor njabar gàllankoor la bët ak làmmiñ gàllankoor lañ loolu nañ ko bàyyi xel bu baax bu ko defee dana ñëw ci enraad yi ci njëkk nag mooy dana feeñ ci ay gént yu nga xamante ne bu dee nit ki mi ngi koy gént na ñaaw njortu te jóg ci boppam gént yoo xam ne bu dee nit a ngi koy gént na ñaaw njortu te jóg ci boppam awala bi ci njëkk mooy nit ki bu dee gént lu bari di dox ak tànku neen di gént di dox ak tànku neen mooy almas yu xaafiyan di gént di dox yor tànku neen loolu ci màndargam jafeñ-jafeñ la bokk dégg nga waaw gént di def tànku neen loolu ci jafeñ-jafeñ la bokk ñaareel ba mooy gént di dox ci barab yu raglu nag buñ ko waxee barab bu lëndëma nga ca barab bu saltee nga ca barab bu nga xamante ne barab bu kenn warul a jaar ma nga ca maanaam ci gott buñ ko waxee mooy lu mel ne foore bu nga xamante ne dafa bari dég te naatul ak xeet yooyu loolu bokk na ci mandarga yi ñaareel ba bokk na ci mandarga yi mooy ngay gént di dox ci dagg buñ ko waxee ca àll ba lay sax xeetu xaaxaam la mooy luy jame te mu xaw a mel ne ñàppantaan xeet boobu bokk na ci yi nga xamante ne ci gàllankoor yi la bokk dégg nga gént it ñaare ñuy faral di sàcc say dàll ci biir gént gi maanaam toog ci barab doo gis say dàll ñu sàcc ko xeet yooyu ci xeetu gàllankoor yooyu la bokk dégg nga gént yi tamit ñu lay agressé lu bëree bëri boo koy faral di gént ñu lay faral di agressé di la dogaale loolu ci gàllankoor yi la bokk wala gént ñu lay jam buñ ko waxee mooy lu aju ci jaasi wala paaka xeet yooyu loolu tamit ci gàllankoor yooyu la bokk dégg nga dox ci biir àll bu lëndëm mooy àll bu nga xamante ne àll bu naatul la c'est-à-dire que àll boo xam ne ñax bu woow moo fa nekk mooy lu mel ne ay mboop wala gott boo xam ne daal gott bu tàll la weex tàll loolu boo gënut loolu ci gàllankoor yi la bokk bëgg nelaw yu bëree bay ci jamono yu waxtu liggéey loolu tamit ci màndarga yi la bokk gaaw a mer gu bëree bëri ak gaaw a jàpp nit gaaw koo bàyyi loolu bokk na ci màndargay sixr mooy sixru tafriq dana ko def mooy nit ku nga xamante ne mën na jàpp nit tey suba mu bàyyi ko wala lim bëgg da koy am tey mbaa mu bàyyi ko loolu ci màndargay ku saytaan nekk ci yow dana ko def wala ku nga xamante ni sixru moo ngi ci yow dégg nga loolu tamit ñu bàyyi ko xel bu baax a baax bu ko defee loolu xadis ñëw na ci sax ci wax ne atta anni min allah wala ajalatu min as-saytaan teey moom ku koy def rek jàppal ne yow yaa ngi ànd ak yàlla waaye képp ku yàkkamti sa mbir jàppal ne yaa ngi ànd ak saytaane léegi-wala sa day daal ñi nga xam ne dañuy am xeetu àndandoo wala xeetu gàllankoor yaram dañ koy am ñun dañ koy xam léeg-léeg nit day ñëw rek bëgg la xam la tey maanaam lim bëgg bu ko muntu am léegi jaral na ko sax moom day daal di mere wala mu ne la nangam ak nangam daal di njàmbatam rek daal di mer dem am na ñoo xam ne sax dañ ciy àgg ci daal di lay bloqué fekk na xamuñu loolu ndax doomu aadama tam dafa am famille am ay mbokkam am ay soxlay boppam kon léeg-léeg yàkkamti say mbir ci ñàkk a mën a muñ gu bëri la lu ñëw rek mu nga def ko naqar loolu bokk na ci mandarga yi ne saytaan mi ngi daw ci biir yaramu doomu aadama bi loolu nañ ci bàyyi xel bu baax dégg nga loolu nañ ko bàyyi xel baax gént di dox ci biir ay xabru ay bàmmeel wala di waxtaan ak way dee maanaam ñu faatu woon loolu bokk na ci mandarga yi képp ku mu nekk ci yow rek loolu mën nga ñaaw njortu ci sa bopp bu baax a baax ci yooyu nga dem bu dee ci wàllu bët ak làmmiñ la lépp nga dem nga gaa yi def ruqya ñu saafaraal ñu jox la ci saafara maanaam ñu jàngal la ci alquran loolu yàlla suñu borom mën na la ko saafara gént di daw lu bari gént di daw te kenn dàqu la wala léegi-léeg sax ñu lay dàq waaye gént di daw ci mandarga yi la bokk wala gént def yaramu neen am na ñoo xam dañuy gént def yaramu neen kese wala ñu gént def yaramu neen di daw loolu ci mandarga yi la bokk dégg nga xayawaan yi nag bu dee rabo àll yi nag lu mel ne gaynde wala golo wala muus wala njàppaan wala bukki wala li ñuy tuddee crocodile
wala li nga xam ne moo di bar xeet yooyu nga xamante ni xeet yi am yeneen xeet mais danañ ci tudd yenn rek pour nga xam ko xeeti rabu àll yooyu bokk na ci xeet yi nga xamante ni boo leen dee gént day tekk ne saytaan day meloo seen jëmm bu dee li muy feeñ sa yaram nag dana métitu estomac mooy ngay am le mu mel ne tàngoor day génn ci sa yaram loolu dana feeñoo noonu doomu aadama maanaam mel ne tàngoor day génn ci sa yaram chaleur boo doxee tuuti da ngay gaaw a sonn dégg nga loolu bokk na ci mandargam mu mel ne dafa am luy dox ci sa yaram di yéeg ak a wàcc tàmbalee ko ci sa baaraamu tànk ba ci sa bopp mu am na luy dox ci sa yaram maanaam am na luy yëngutu ci sa yaram daal nga di ko sentir mel ne loo xam ne dafay buur bëgg a génn mel ne ku ñu tëjoon ci dara mu buur bëgg a génn te mënul génn loolu ci mandargay la bokk ñu di ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax dégg nga gaaw a sonn tamit koo xam ne lu mu def mën naa sonn bu doxoon tuuti fii mën na sonn bokk na ci doxfun fi alati nasl dana dal góor tam feeñal ko ci néew kattan ci wàllu sëy bu dee ci jigéen la mooy suratu ru'yatil xaydi mooy gaaw a gis règle lu tuuti mën na ko gis rek mu gis règle loolu day tegtale mandargaam saytaane am na ñoo xamante ne lu tuuti mën na leen a gis loo règle am na góor yoo xamante ne bu ñu jotee seen soxna bu ñu ne bisimilah rek daanaka dañuy daal di àgg loolu bokk la ci bu dee wàllu gis règle tamit gis nga saytaane dafay daw ci doomu aadama comme ni deret di dawee ci biir yaram yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax ci hadis de moo ne as-saytaanu yajri min ibnu aadama majra dami saytaane day daw ci yéen comme ni seen deret di daw ci yéen moo tax am na jigéen goo xam ne règle maanaam deretam da doon jegee di gis muy gis lu yomb rek lu ñëw rek mu gis règle am yooyu dégg nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam bañ ko laajee yonent bi dane innama hiya rakdatun min as-saytaan innama hiya rakdatun min rakadati saytaan lii day daw gu saytaane di daw ci yaramam di këdd tànkam loolu moo ko teg waaye nekkul li nga xamante ne moo di règle mooy innama huwa irqun wa laysat bil xaydati lii lu ñu tuddee irq la mais nekkul lu nga xamante ne moo di xayda deret règle la kon léeg-léeg jigéen règle la mën nay perturber wala sax tey bu jógoon ne day dem ci fenn ñu defal ko ruqiya wala comme yaakaar ne kii kat dafay def day liggéey ci alquran pour mu ñaanal ko ci yàlla suñu borom tàggale ko saytaan bi automatiquement boo ko joxoon ruqya ci benn butéel rek ba muy ñëw ci yoon wi sax la réglam daal di tuuru mu daal di gis réglam dégg nga dox ci biir barabu sobe tamit dana waral léeg-léeg nga xam ne yow mi gàllankoor yooyu bokk ci yow wala ngay dugg ci ndox di lap loolu ci gàllankoor yi la bokk wala dugg ci ndox bu am xet ndox bu mel ne comme genre ndoxu foos yi loolu tamit bokk na ci al inkibaabu ala sahawaati mooy tamit nga bëri looy sa bakkan di xabtalu léeg-léeg di jëm ci ay caaxaan ak di dëddu barabu tudd yàlla bokk na ci taayel ci jaamu yàlla tam mooy taayel ci julleeg woor maanaam nga sentir ne ni nga farloo woon ci jaamu yàlla wàññeeku na waaye léegi daal da ngaa yaafus loolu ci mandarga yi la bokk kon loolu luy feebar yii daal ko gis ci sa bopp bàyyil xel ne tawat yooyu gaar na la wala bu la gaarut it yaa nga ca yoon wa dégg nga waaw bu la gaarul tamit yaa nga ca yoon wa yaakaar naa yooyu mooy point yi nga xamante ne noté woon nañu ko ci xëy na du ñàkk ne am na beneen yoon bu ko laajee incha allah bu ñuy tourné yeneen vidéo fekk ñu am jot bu baax a baax danañ ko ci bokkaale incha allahu rabbal alamin kon loolu ñu bàyyi ko xel bu ko defee façon njabar yi tamit danañ ci indi leeral mooy sixrul junun sixrul marad sixrul tafriq njabar bu nekk ak na koy saaxir bi di defee ak naka lay jëflantee ginne ci sixrul talasim ak sixrul nujum mooy njabar gu aju ci biddiw ak njabar gu aju ci wàllu talsam nag mooy buñ ko waxee mooy léeg-léeg gars yi am ñoo xam ne ay trait yu ñuy defar ak xeet yooyu di ko bindee dereetu règle wala yooyu pour yàq nit ki loolu da cay am léeg-léeg ak ya koy waral nag li nga xam nit ki war na ko moytandiku lu mel ne dox di sànni sa loxo wala gaaw a saaga wala gaaw a jànni nit ki wala gaaw a xuloo wala tooñ gu bëri wala saaga nit ku nga xamante ne xamoo ko ndax ñun jinne doomu aadama yi jinne yi ak doomu aadama yi dañoo jaxasoo feebar yi ma wax tamit dana tegtale ne jinne teg na la bët jinne daf lay teg bët daf lay xool ala aynul mu'jaba mooy jinne mën na laa catu nit ku baax mën na la catu nit ku ban mën na la catu kon aaraad yi ku mu daal jàppal ne am nga cat bi na sawa mu jóge ci doomu aadama wala jinne teg la bëtu jinne tege ci yow wala am nga jabar ci yow wala sëf nañ la xeet yooyu moom nañu ci bàyyi xel bu baax bu ko defee fi may tëjee rek mooy ñuy jéggalu bu baax léegoo-léeg dina am ñu nga xamante ne dañuy wër suñu numéro li ma ko waxee woon ca début ba rek laa koy waxee man sàkkuwuma xamante te it yàlla def na publicité wu ma ndax damay wax ne képp ku nga xamante ne yaa ngi yëngutu ci wàllu asraar wala nga xam ca dara bu dee yaa ngay publicité yow da ngaa war a di wuti ñaan ndax bu boobaa bu deente ne da ngay woote mbooloo mën naa ne da ngaa tëju maanaam li ngay wax ne mën nga ko faj boobaa loolu moo la dal kon loolu moom xeetu ñàkk bàyyi la loolu ñun publicité wuñ boo tax sama numéro du ma bàyyi xel sax di ko faral dugal sóoraale wu ma ko ci sàkku wuñu xamante ndax al arwaaxu junudun mujannada ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ruux yi war a xamante ci àddina bala ñoo faatu faaw nu xamante kon dara jërul incarné dara jërul xëcc dara jërul yóotu
ki nga war a xamanteel di nga ko xam ki la war a jariñoo dina la jariñoo ki nga war a jariñ dina la jariñ wërsëg it yàlla rek moo ko yor fu mu mën di nekk wala ala jëbxatil asadi donte ci jëwu gaynde la nekk suñu borom dana la ko indil kon kooku jërul dugg ci folklore ak ay caaxaan naqaree jot gi nag ñu bari ñu ngi koy jàmbat naqaree jot gi ñu xam ne li koy waral léegi la xam nga Sénégalais it neexut a jubal ñaare man sama téléphone benn numéro bi moom laay utiliser man maa ko yoroo sama bopp te ni may leeral foofu tamit mooy guddi gi léegoo leeg la ma cay nelaw du bëri ñi ma sama soxna yi ma dëkkal xam nañ ko fajar gi léegi damay julli suba pare soog a dallu kooku day mën na am mu naajee jóg ak yu demee naka noonu ndax da ngay nekk ci say ibaadaat tamit doo concentré wu ci yenn yi tamit ba bàyyi sa wàllu àddina ndax nit dafa am lu mu moom ci boppam am loo xam ne nit ñee ko moom kon loolu nañu ko bàyyee xel noonu waaye nekkul leneen man maa yor sama numéro bopp amuma léeg-léeg nit dana la woo tamit naan la ndax ñaata la ñuy dagg ticket ñu man duma sëriñ daggumay ticket ranguma awma assistant awma bëkk néeg awmay Baay Faal man sama kër laa nekk man ak sama famille ñoo fa nekk ku ma woo jot ma falilaay alhamdu ku ma woo jotoo ma nga jël am patience ànd ak dal ànd ak tekk ak tey te xam ne yàgg-yàgg di nga ma jot te booy jotit man ngay jot doo jot kenn buñ demee ba am koo xamante ni tamit suñu assistant la loolu tamit danañ ko wax waaye àggaguñ ci loolu waaye Sénégal tamit neexul jubal léeg-léeg da ngay gis dañuy dugg ci internet bi di xas sëriñ si nga xam ne dañoo am assistant boo leen woo doo leen jot léegi yow mi nga xamante ne amoo ko nga naqaree jot tamit dañu lay dal moo tax dañuy wax ridan naa si xaayatun laa tudd rek ngërëmul nit ñëpp moom kenn mënu ko am waaye bu ko defee ñu xamee ko noonu xam nga loo xam ne yow rek yaa ko yor te boo yeewoo lu mu néew di nga fekk ci sa portable lu ma 300 messages benn doomu aadama bëgg ko liiral boppam am na ñoo xam danañ ñëw yónnee la 7 audio wala 10 audio loolu tamit wax dëgg yàlla nañu comprendre ante tey nangulante ngant yi te xam ne yàlla suñu borom rek moo mat kenn matul ñun woote wuñu man woote wuñu xam-xam dañoo teg buntu yoon bu nga xamante ne bu ñu ko partagé wee nit ki bu ko déggee xelam mën na ci ubbeekoo ba mu yeewu ci yenn yi waaye woote wuñu leen yàlla suñu borom rek moo man yàlla suñu borom rek mooy kiy faj aajo yi loxo yëpp ci moom la nekk nit yorul dara ndax nit ku xamul da nga fanaanam det waroo garanté dara kon loolu rek laa ne woon dinaa ko leeral ci fin bi may jégalu baax ci guddal gi in uridu illa al islam mastata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh